bokk yi daaw ba ren ku waaru wutit waaru jot na. xamuñu ne daaw ba ren lu ca waay doonoon ndaw ndaw am na lu yées ci ak ndawam, ndax am at topp na ca, mi ngi dox jëm ci tële. lu ca waay amoon am kàttanug yaram ak ku wér na ko wóor ne dox na at moo xam ne mi ngi jëm ci néew kàttan ak dox jëm ci wérati. waaye it atum lëmm yées na ci lañ fi waroon a dund. loolu la muy tekki mooy suñu dig mi gën di jege si. kon boog bu ñu xamee ne àdduna kenn desu fi, ñépp dañu fiy jóge di dem ak nu nit ki darajaam mën a toll. lu mu yàgg-yàgg dañuy xëy bis rek ku ko tudd ñu ne rahmatullahi alayhi wala radiyallahu anhu bu fekkee ku ko jar la. waaye lu fi waaye am kàttan it da ngay dégg ñu ne ancien nangam. kon boog ki fi deseli daaw ba ren na waaru ci ñi fi nekkoon ak moom daaw te nekkuñu fi ren. ki nga xam ne it ren fekk na ko fi ni moom te am na gàllankoor boo xam ne wóor na ko ne du mën a woor it moom na waaru ci kaw kii te fas yéene woor moom. am na kook bu masaan wax boo mëkkul alquran da ngay def ne alquran lay wax moom la ñuy wax ab xakim. nee na ku yëkkati ay wagg naan maa ngi nii naan moo ngi nii moom moo toll nii ci àdduna ndax ak palam nee ko Firawna bu xelam daju dara nga nettali ko lëf ci nguurug Firawna ga fu mujj fenn. laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin foofu la Firawna mujj. ba cëgg demee ba desatu ci guy mu ne ay la yëwén texut mu nangu mukk ne yàlla mooy yàlla. la gaa yi gëm la wax léegi boog gëm na la gaa yi gëm. gaayaan koo xam ne mosoo koo nawloo boo demee ba naan gëm na li diw gëm ñàkk pexe fa sës. yàlla ne ko ala wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kathir min annaasi an ayatina la gaafiluun. waaye nee na ku lay jaay naan nii la toll ndax daa bari alalit nee ko xanaa déggoo qissatu qaaruuna inna qaaruuna kaana min qawmi muusa fa bagaa alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa. fa mujj mooy fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard. kon alal amul njariñ. waaye ku lay jaay aw askan bu baax it mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko woon léegi li la dese mooy neel amantu billahi wa bi rasulihi képp laa ilaha illa allah sa mbir jag. mu ne càll ba yàgg mu ne jomm na ko na dee ci na faatu ci gannaaw mbokkum yonent bee na faatu ci la ma mu gëmoon. yàlla ne ko dangaa yaakaar ne ku la soob mu mel na la sooba innaka la tahdi man ahbabt walakin allaha yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bil muhtadi. kon dayob adduna ak alal ak juddu bu rëy amul njariñ. yàgg rahimahullah wala laanatullahi alayhi rek yàlla na ci Yàlla musal. kon mbokk ki nar a am dimbal dëgg-dëgg mooy koo xam ne day xool kim jàkkaar lool xool la ko yàlla teg te mënu koo teggi mu waaru ca. ndax ku yàlla teg gàllankoorub yaram ba munta woor nit ko war na cee waaru ba xam moom bu wóorut koor gii di ñëw bu jàllee fu mu koy fekk ak ci lu mu koy fekk. bu fekkee mi ngi ko wér lu koy tee woor na waaru ci ki nga xam ne waroon nag moom daaw te mënatu ko ren. kii ko mënatu ren bu wóorutoon daaw nag nu muy demee lu muy yëg faw mu yëg dara. ndax su ma dundoon ba génn ci joo dégg wolof nee na du su ma ko dolli moo ciy topp.
am na wéréet yoo xam nag du tàggoog nit moom ba bañ koy wërale suuf wet yépp kaw ak suuf ak ndeyjoor ak càmmooñ moo tax tedd nga ju dul jeex koom mu dul jeex di fi nekk ba faw yàlla rek moo ko moom daal am na ko dañ ko doon mbugal ba dara deseetu ko lu dul dee ñëpp di tàccu naan mbugal mi ñu ko teg tubaarkàlla mbugal mi ñu ko teg ba mi ngi nii di bëgg a dee fi mu ne nii da doon jaay yu amut waaye mi ngi bëgg a dee fi mu ne yàlla ne ko ne leen afa in mitta fahumul xaalidun demal ak maa ngi ñëw dong la maa ngi nit dem waaye dama leen fay xaare rek waaye da ngeen ma fa mas a fekk yàlla du fi béelal kenn béel mooy koo xam du fi jóge alxuluud lillah wa ma ja'alna li basharin min qablika alxulda afa in mitta fahumul xaalidun kullu nafsin daiqatul mawt kon ñu xam ne daaw ba ren buñ ko niróolee ak basang bu ñuy tàllal wala tàppi nañu wóor ne lem nañ ca fukki lem ak ñaar yoo xam ne dutu dellu si waat la génn góor kuñ xam aw turam la ku santam da ko misaaloon bu yàgg ci dunduk adduna daa wéree di woon léeg-léeg ñu fàttali ko loola ku amuk wér ak jaamu yàlla jub si gaawal fas ku yéenee màng kuy wutit na nga ca teey wut ko na nga ko war a wute daa wéree di ba ne laaj ku ko seeti mu ne nañ ko ñaanal yàlla mu faatu ñu bari bu ñu wéree dee dañuy ñaan ku leen ñaanal ñu wér waaye moom da doon ñaan faatu la ko waral mooy nee na daa gis mel ni ku jaar ci ab pont bridge mooy kuy dem Poroxaan wala Gàmbi buy génn Kawlax yoon waaye muy jaar di tiim ndox moo tudd ab pont te lu mu romb rek taxañ nañ ko te agsi na fi mu jeexe te ma ngay dégg ca suuf coow yoo xam ne mosu koo dégg te am nopp mënu ca dégg lenn te du muyul rawati nag sàkket yi nga xam ne moo ko wër ci néeg bi mu tëdd ci l'hôpital bi miir yi fu mu wëlbati ko ñu koy laaj sa alal ji foo ko jële ak loo ci defagun saa bu gëmmee ñi muy gis day gën a leer ci ab gëtam ndax fa innaha la taamal absaar walakin taamal qulubu allati fi sudur kon foofa ku fa àggagut di tàllali tànk muy tàlli di xool di gis di jéer di ko séen di ko xàmmee boo dugalee ci sa gémmiñ dara nga taf nga xàmmee tàng na ak sedd na kaani la wala suukar la koor gaa ngi ñëw fukki weer ak yaar jàll na yoo xam ne lu ca waay defutoon jeex na dutu ñëwaat te kat li fa jot a jaar ci ay xew-xew ak lu nit def lépp ma nga ñu tënk ci ay téere yoo xam ne yi ëllëg kenn ku ne moo jàng ba sam iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba kenn soxlawu fa comptable kenn ku nekk yaay doon sa comptable bopp ndax adduna da ngay dégg ñu naan diw dañ ko doon audité mooy di ko déglu muy wax léeg-léeg mu làq dara loo xam ne kenn xamu kur yàlla ak moom waaye kero yàlla danaan al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun du laaj nit ki muy dégg ci noppam di wax ci làmmiñam waaye cër yi la leen cër yi doon jëf lay laaj day taf gémmiñ gi naan tànk foo demoon mu ne barab sàngam gët loo doon xool nangam nopp loo doon déglu nangam ba cër yi jeex suy bëgg a xuloog jëmmam ji naan li ma shahidtum alayna lu tax ngeen di ma seedeel lii ñu ne ko ki la daan wax loo kat moo nu wax loo te ku mu wax loo nga wax qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turjaun wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juludukum kon boog nañ
ko waajal. nit ñi li ëpp ci li ñuy fàttaliku ci li weesu woon daaw mooy ca xew-xew yu neex ya rek képp da ngay dégg sax ñu naan bu ñuy netti laaxub daaw ba cafaay laa taxoon cafaay la lam àndaloon ñu di ko taqamti ko ba léegi fàtte nañ ni ñu ngi jëm ci seen dund foo xam ne fii dara du saf ci sa gémmiñ gi dara la mu gënoon a bëgg moom lay gën a bañ ñam gënoon a bëgg lay gën a bañ du nangu daal kenn jege ko koo xam ne ñam gënoon a bëgg lay gën a bañ kon bëggut ku ko jege lam gënoon a bëgg ci lu muy lekk moom lay gën a bañ kon bëggutatul lekk fam gënoon a bëgg ci fu muy toog ba muy dund moom lay gën a bañ mooy fu sedd fa fu muy jëm fu tàng fa loo taal mu ne fay leen du lampe du ventilateur du climatiseur du rajo du télévision kooku kon dara wutalewu ko ak ki ma junj léegi na daa gis ne lu mu romb taxañ nañ ko te léegi tey mu àgg ca ndatti la kon boog nañu ko waajal suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ne na ngeen ragal yàlla nag mooy lan mooy teg sa tànk fa ko yàlla teglu rek tey xool ëllëg di jéer jëm ëllëg te fas yéene ëllëg joojee ku fa àgg fekk yónnee na fa lu ne gàññ fret ñi tukki xam nañ ko mooy peese sa bagage dem sa loxoy neen yàlla na doon bagage boo xam ne bu ñu ko tàqatee ci pénc ma rek ñëpp mën koo xool nee na it na ngeen ragal yàlla te bàyyi xel te jàpp xel bis boo xam ne bii kenn ci yéen du ko walle ñépp ay teewandoo te kenn ku ci nekk it la nga fa faretoon dong boo demee moom la ñuy teg ci sa loxo kenn du na yóbbaaleel ma lii nit ki mën naa dem la ko fay fekk di ko fa fekk waaye kenn du ko yóbbante dara naa ko joxal ma ko diw du ne it lii mënu ma ko ñàkk yóbbaale la muy am na ko ba noppi kon bokk yi jaamu yàlla gu mag mi ngi jub si muy weeru koor fan yu néew ku mu fekk nga am gu wér gaawal ku ca amoon bis bu mu war a fay na gaaw fay bi mu mënee fay ndax kat yàlla na ci alxuraan léeg-léeg nit ki dee dëgmal ku mu naan yàlla may ma àggale lii na ko may mu àggale nangam mu ne ko déedéet xata ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa xaa'iluha ku dëgmal barsax amutul wàññiku wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubaasuun li ma doon wax ne aw askan alal amul njëriñ yàlla nee na bis penc duñ laaj ku la jur lañ fay laaj mooy ana loo gëmoon yàlla ana luy sab téere alquran ana ku doon sab yenent muhammad fa ida nufixa fi suuri fala ansaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te musul cheytaane ki bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin